jëf sunu mbokku téléspectateurs yu InfoRewmi.com ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii jëm ji ma toogal xam naa mii na noonu ko bu baax a baax fii ci InfoRewmi waaye nag mën na ni ay at a ngi nii xaw ma 2 ans ba jëm 3 ans yi nii sax gisuñu ko fenn mu réer ñu mërëb ci image yi muy Cheikh Ahmed Tidiane Sarr Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam naa bu nuyoo ba pare dina leeral lan moo waral absent bu yàgg bi lu waral mu absenté bu yàgg ci nga xam ne si mooy fii ci InfoRewmi. aouzu billahi min asheytaan rajim tawakkaltu ala allahi wa hasbiya allahu wa nihmal wakilu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin alfatihi lima ughliqa alxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi alhaadi ila siraatika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim sëriñ Cheikh ñu ngi lay nuyu di leen dalal ci seen kër ci seen daara fii nga xam ne tabaarakallahu moo di Forbé di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi di jël nuyoo bi di ko jaarale ci équipe bi nga àndal ba ca kilifa ga di leen ñaanal yàlla seen bi yàlla dolli fi jàmm dolli ci sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabaarakallahu mbal na ni gëj nañu def li nga xam ne moom mooy sorti ci jaarale ko ci canal bii di InfoRewmi loolu nag la ko waral mooy liggéey nit boo nekkee ci mbir di doomu daara sa lépp nekk alxuraan sa lépp nekk jàng ak jàngale am na loo xam ne boo ca xasee feeñ ba ñu bari xam la ci àdduna la war mooy nga maintenir xam-xam ba nga xam ne moo la fal wolof day wax ne ku fàtte la fal la lay folli daf lay bett kon fa tabarakallahu concentration bi nga xam ne moom lañu war a am suñu diggante ak ñi yàlla booleel ci wàllu yaakaar loolu tax na ñu gën a mën a concentré wu ci suñu diggante ak ñoom ndax damay faral di wax ne yen bi la yàlla yen moo la koy tëjal mais yen bi nga yen sa bopp yow yaa boo moytuwul dana dis ci yow kon xàmmee gi nga xam ne xàmmee nañ yen bi nga xam ne moom lañu yàlla yen fa tabarakallahu ci lañ concentré wu nekk ci daara ji boole ko concentré wu ci ñi yàlla booleel di waxtu wu nekk yàlla dëggal seen yaakaar suñu diggante ak ñoom partout dans le monde moo tax kon loolu waral ñu gëj la gis loolu ci média bi waaw loolu bokk na ci boole ko ak ñun ay njaboot lañ suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadou Bassirou Sarr fële ca kaw la fa tabarakallahu ñun ñoo ko nekkal fii te waxtu wu nekk daf ñuy soxla ñu boole ko suñu njiite yi nga xam ne jaam yàlla ñuy yaakaar te yàlla tax jaarale seen yaakaar ci ñun ndax yàlla lañ yaakaar ñun ñëpp kon yaakaar yooyu waxtu wu nekk rek dañuy fexe xam-xam bi di ko matee waaye dal gi di ko matee dal jaamu yàlla gi di ko matee macha allah Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr am na solo waaye dañuy dem ci waxtaan bi direct rek tey li ñu bëgg a waxtaanee fi mu toll nii Serigne Cheikh Ahmed daanaka 3 ans yi nga toog wala 2 ans yi nga toog gisuñu la ci média bi fi mu toll nii mën naa ne dëkk baa ngi toj parce que li koy toj mooy bari na Serigne soo xam ne si fi mu toll nii dugg nañ ci ñaan dugg nañ ci wàllum istixaar dugg nañ ci paj muy rab muy hémorroïde ak lu mën a doon nit ñi dañoo weexloo batas mooy ñu ne ci réew mi ak ñu nekk bitim réew résultat daal pour nga gis koo xam ne si sëriñ boo xam ne da nga ko weexal gis résultat jafe na lool donte nag ñaan moom suñu borom ci la aju mais daanaka daal bëreetul ñuy ñaan muy nangu lu waral lool ci jamono ji waaw li waral loolu dafa am ay mbir yoo xam ne mooy daje ñaan soog a nangu ñaar nit buñ seqee fasante nga wax ma wax nga fas ma fas yàlla nee na la ngeen fasante fekk war dugg ci yàlla nee na man maay jubal pexam yàlla nee na bu fekkee ay war dugg na ci kenn ci ñaar ñi nga xam ne nas nañ war dugg na ci seen biir
man yàlla inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin ñaan nag yenent bi moo ñu ko sant gannaaw ba ñu ko yàlla moo ko digal yenent bi ne ko ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen yëgoo ne Cheikh bépp ñaan bu waay ñaan te yàlla tax teg ko rek ci sart yi nga xam ne moo tënk ñaan gëmal ne xatxan yàlla nangu na ko imma bu ko nangoo mën na la ko defal ci aajo bi nga ciblé bu la tax a jóg ñaan yàlla bokkut ak fitus fitus mooy bu neexee yàlla ak bu neexul yàlla day am mooy ki nga xam ne la muy ñaan tegu ko ci yàlla jaaralewu ko ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bi ñu yenent bi digal kooku mën nañu wax ne charlatan la la muy def signature la bu mu signé ak ay jinne signature bu loo xam ne la xam-xamu zulmaan yi moo koy lal kooku la muy def daf koy garanti mais yow mi nga xam ne jaamu yàlla nga yàlla moo xam moo la nattal bis bi ngay judd moo la nattal bis bi ngay génn àdduna nattal la sa wërsëg nattal la ñaata at ngay dund ci kaw suuf nattal la ñaata réew ngay tukki nattal la ñaata doom ngay am bu dee da ngay am doom bu dee da ngay am soxna natt yooyu yëpp mu natt ko yooyu yëpp te loolu dañuy jàngal ca ba ñuy jàng ca téere yi dañu jàngal ne jaam bi war naa gën dogal yi dogal yu neex yi ak yu naqar yi boo amee sa aajo bi la tax a jóg ak lu mu mën di doon bu fekkee ne da nga koo bëgg a jaarale ci ñaan yàlla dafa large moo tax mag ñi ne addu'a iza amma nafa ñaan bu matalee jariñ ñaan nag boo ne allahuma ba li ngay ñaan yàlla nga tudd ko ne ko yàlla lii laa bëgg bu ko sàkkal naan ko bu gënee ci man a bu gënul ci man ñaanal rek jox ko yàlla moom mooy natt ñaan gi ndax Cheikh ñaanam gii lii soxlaam bii nga xam ne moom la yittewoo est-ce que bu ko jotee ci atum ren bi l'an 2019 bi est-ce que dana gën ci moom bu ko jotee est-ce que bu gënee ci moom est-ce que dana gën ci njabootam bu gënee ci njabootam est-ce que du nekk sababu moom mu dellu weddi yàlla ndax nit am na alal jaaree ca alal ja weddi yàlla ndax bew nit am na tur jaaree ca tur wa julleetut wóoratut te am na fi ngir lan seen daraja nga gis ay kilifa yoo xam ne julli day jot am nañ tur ay kilifa lañ ñi leen wooyee kilifa diine ñi nodd ci jàkka ji duñ julli waaw am na ci réew mi te loolu lan moo koy waral daraja takabur rëy te rëy yàlla nee na man maa ko jagoo moo tax nag yàlla yooyu yëpp aspect yooyu daf koy natt bu ko nattee gis ne l'an 2020 ci lay gën ci yow mu defal la soppil la ko defal la ko lenn lu wér lenn lu mu defal la ko pajuk aajo mooy lan mooy sutura nit mën ngaa nekk ci ay difficulté mais mën nga am sutura bari na kuy dox ci kaw suuf nga gis ko yaakaar ne kii moo ngi dund ci bànneex mu ngi dund ci tabaarakallaahu lépp loo xam ne luñ naan oloraa la te fekk bis bu yàlla xawee suturaam musiba am yàlla soppi leen def ko muy sutura bàyyi ko fi muy dundandi ba l'an 2020 yàlla nee na ma yëkkati aajo boobu moom ma ñaanoon ma jox ko. mais léegi bu ñu duggee ci wàllum lasraar dëgg ci ñaan. maanaam lu tax ni ma ko waxee ci ndor rek résultat daal amatul. maanaam ci ñiy ñaanlu léegi ñoom la wala sëriñ si ñaan. ñoo xamatul bunt bi. waaw dafa am ñett yoo xam ne bu dajewul. nit pour nga ñaan yàlla mu nangu day jafe. ban bu njëkk bi. mooy nit ki jëmmam. ñett yi faaw mu correspondre. sa jëmm sa bidiw. sa rawxaan. sa bidiw sa rawxaan faaw mu correspondre. bu nekkul à jour pour nga joxoñ li ngay joxoñ ñaan ko yàlla nga gis résultat day jafe ci yow moo waral nga gis nit ñi jox génne loo koy sarax ba sonn te la muy ñaan yàlla du sotti moo tax nga gis nit sangoo saafara bay bëgg a dee te la muy ñaan du sotti te nit fekk xamoo jàngoroom pour nga faj ko day jafe damay faral di wax ne bopp du métti ngay faj tànk du métti ngay faj bopp résultat dana yéex a feeñ. Sénégal nag li fi am léegi mooy nit ñi booy wax ak ñoom di dàq seen xel yi dañu bëgg kuy dàq seen xel yi boo xoolee Sénégal
environnement bi ak ni ñuy dundee mooy kan moo fi gën a tedd tey mooy ki leen wax ju neex te koo xam ne waxtu woo jàkkaarloo nit yaa ngi xalaat wax ju neex joo koy wax bu yàggee nga fen ko. moo tax Sénégal fii la bongo man yi tekkee Sénégal fii la ñi nga xam ne wax mooy seen métier fii lañ tekkee mais Sénégal ki nga xam ne xam-xam lay jëfandikoo pour mu tekk fii day jafe. kon tey ndax duñ fay xam-xam. ndax xam nga lan la mooy bu fekkee ne yow mi nga xam ne yow yaay ñaan kii ñaan lu ñëw na li war a njëkk ci moom mu am patient. ndax sëriñ bi du boutiquier. déedéet sëriñ du boutiquier du boutique boo xam ne da nga teg sa marchandise di waxaale prix sangam déedéet lam lay wax aajoom la yow mi koy jëfandikoo xam-xam nga ciy jëfandikoo. mooy lam xam moom la lay wax nga boole ko ak yow li nga xam nga càmbar ko ci biir xam-xam mu tudd xam-xam li ci miir bi xamuloo ko xawma ko yàllaa ko xam. yàlla moo la koy yenkeewal ci barke tur yàlla bi nga xam ne ci ngay jëfandikoo ci ngay faj say soxla ci ngay ñaan yàlla ci ngay jaamu yàlla gis nga ne perte weesuwul nit toog 3 heures de temps ci sijaada wala tëju une semaine wala tëju 40 jours ngir ñaan yàlla benn aajo loolu ruslu na ci jaamu yàlla. jaamu yàlla ñaan yàlla pour nga def ko pour mu nangu dañuy jaamu yàlla ba yëg ne yow mi jege nga yàlla su boobaa nga soog a roof aajo yi jaamu yàlla yi. roof képp koo xam ne kuy julli la kuy dukkal ci kaw suuf. li tax ñaar nangootul da ngay gis ñaar ñu ànd ñëw sëñ Cheikh. ñëw seet si la ñëw seet Serigne Cheikh ñaar ñi ànd kenn ci ñoom yéenewul moroomam raw ko ci àdduna. ci ñaan bi. kenn ci ñoom yéenewul moroomam raw ko loolu bokk na ci li nga xam ne day tax nit ki lu mu ñaan du nangu. ndax yow kii moo ngi ànd ak yow yéene la jàmm te pourtant moo la tegtal Serigne Cheikh nga ànd ak moom ñëw may ko mu dugg ba mu duggee yow la nga bëgg yow la fa nekk ci yiw yow rek nga xabaare ko. léegi suñ demee ci mbirum sarax yi. da ngay gis sëriñ si léegi dañu génnaloo nit sarax. nag génnaloo nit sarax xar. génnaloo nit bëy laax ba sonn te soxlaam pour mu faju daal jafe na. te sarax am na ñuy wax ni maanaam nit ki tey bu xamoon secret saraxam dëgg di ko saraxe rek jërul sax mu toog sëriñ yi ñaam ndax sëriñ si daal secret sarax boobu moo leen réer wala lu mu doon. waaw xam nga sarax dafa am ñaari aspect. sarax bi ngay saraxe te yàlla tax tuyaaba nga ciy am. dañ ci am tuyaaba dañ ci am fànq lépp loo xam ne luy lore la. am na sarax boo xam ne ki la koy génneloo ci tur yàlla bi mu liggéey. rawxaan ba saraxam lii la moom la lay sas pour nga génne ko. am na koo xam ne bidiwam la mu tollool ca sarax moom la lay génne loo kon ñetti façon ngi nii. léegi nag bu fekkee ne nit ki moom tout le temps mu ngi def la muy def. mënul gis résultat surtout ci wàllu sarax. na delluwaat xoolaat boppam est-ce que xam nga ne yëgoon ne nit dana génne sarax ba mu génne mu tëj ko. loolu am na nit dana génne sarax bi tëj ko. parce que contraire am la rab dana la soxlaa atteindre di la géntuloo ba xëy mu géntuloo la soow wala mu géntuloo la gerte nga xëy génne gerte googu ndekete lan la def la koo defloo pour mën a toj écraser li nekkoon sa diggante ak moom pour moo mën a am accès ci yow. pourtant nit ñi de daanaka moom kii boobu lan am dégg-dégg boobu maanaam buñ tëddee guddi gént soow buñ xëyee dañ naan sarxel soow buñ xëyee guddi gént ndawal dañ naan sarxel ndawal laax noonu. ku ko ciy def nag léegi tey nga dee. waaw ku ko ciy def. gént dara rek lépp loo gént xëy saraxe ko boo moytuwul léegi tey ñi waajal la. kon loolu ndax rab dana cee bàyyi xel. li muy perñaayoo nit pour am ko noonu la nit di perñaayoo góor di perñaayoo jigéen pour am ko. yëgoo ne góor gi ba xool jigéen ba am xememteef ci moom. dana xool yére bi nga xam ne bu ko solee mu neex waaj. dana xool yére bi nga xam ne bu ko solee mu neex ku jigéen ki. dana xool parfum bi nga xam ne bu ko laalee mu neex ku jigéen ki. dana xool place bi nga xam ne bu ko fa invité dana am complexe rus koo gàntal. loolu yëpp effort yooyu yëpp mu di ko def pour mën a am ndaw si bu dee téléphone la bëgg mu yëkkati may ko. bu dee rab bi noonu lay def.
rabbu saay-saay dëgg loolu mooy yitteem. mooy da lay def loo dara. pour loo yow xam na ne yow sa waajur am na lu la bootaale. ndax nag ba waajur di waajur doom soxna sa bañ koy mayee ci jàkka ja dañ ci jiital ñaan keroog ba waajuram bañ koy dénkaane lu ne defal nañ ko ci ay ñaan ba mu demee ba wannu lor defal nañ ko ay ñaan ba mu demee ba am doom defal nañ ko ay ñaan ba mu demee bañ koy tudd defal nañ ko ay ñaan yooyu yëpp mënul xëy rek dañ ci yow. moo tax nag pour rab bi bu bëggee am accès yenn accès yi ci yow pour yàqal la bu ko defee def amul accès ci yow faaw mu def loolu loo xam ne boo ko defee mu écraser li nga nekkoon ci yow yëpp yàqu. xam naa waxtu bi mu ngi ñuy dab sax moo tax ñuy jëkkante ak waxtu wi ngir bëgg a dugg ci yeneen point yu am solo yoo xam ne si beneen bi ci topp mooy boobu moom daanaka képp ko xam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane xam nga ko muy yoo xam ne si bari na Serigne si wax ak yéen nga mais lii moom sa mbir la ku la xamee na la muy ay lam ak ay jaaro yoo xam ne si mu naan wullu mag yooyu faral di defar am na wullu mag am wulu gone mu doon lu am solo ndax man ñu ngi ko leeral dëgg-dëgg parce que nit ñi namoon nañ ko am li la gëj a gis ba léegi déggatuñ loolu waaw alhamdulilah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag ndax yàlla dogal na jëf dana yegg fu borom yeggul que jëf-jëf mën na faa bañ a yegg ku ne xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu demul Màkka waaye turam yegg na Màkka Serigne Touba radiyallahu anhu demul France waaye turam yegg na France Cheikh Seydi Hadji Malick demul France waaye turam yegg na fa kon jëf moo tax mu yegg fa ndax dafa jëfal yàlla yii nga xam ne tabaarakallaahu ñu ngi koy def nag dama koy faral di wax nit jamono bu dee dox da ngay jéem a ànd ak moom dox gis nga ñun dañoo am farata ak warteef di xool suñu njaboot yi xool fan lañ jëm sëñ Cheikh njaboot yaa ngi sànku sëriñ Cheikh njaboot yaa ngi ci bistron yi njaboot yaa ngi ci baar yi njaboot yi ñoo ngi dugg ci loo xam ne seytaane fëkk na leen bu yàgg te yow kenn ku ci nekk ci ñun am na droit dafa am devoir delloo monnaie bi nga xam ne moom la ko ay waajuram lebaloon ci moom def ci moom yar bu rafet mu fexe ko def ci njabootam mag ñi xoolal gone bu njëkk gone yu njëkk yi koo ci xoolaan da nga koy jaawale mbërum làmb ndax ay gàllaaj gone du dox yor gone du dox digg njolloor gone du dox timis tey heure yooyu lañ gën a mën a dox kon daal heure yooyu ci la ñuy xëy jàngi ji heure yooyu ci la ñuy wàcc bu dee su bëccëg gi 1 heure la ñuy wàcc léegi sax dem nañ ba xale yi yendooti ci seen kër yi seen pegg wajur yi ndax lan njàng pour lan tekki ëllëg mais ana kaaraange gi am na ñoo xam ne seen doom yi collège la yendu fa lay lekkee fa lay naanee. heure yooyu dox ko baaxul. heure yooyu yow ñun ñëpp ay gone lañ woon bu yàggul. digg njolloor dañu koy aay ba tey. dox timis dañu koy aay ba tey. la moo taxoon mag ñi daan ko muslu boo demee ci xul a'uuzu bi rabbil falaq min sarri maa xalaq wa min sarri qaasiqin izaa waqab wa min sarri nafaasaati fil uqad wa min sarri haasidin izaa hasad boo demee ca fallaxi googu noonu yàllaa ngi cee muslu ci xayu guddi. yow nag léegi nga jur sa doom fa mag ñi daan jaarale njaboot yëpp jaarale woo fa sa njaboot nga bëgg xëy sa njaboot mel ni ñëpp war a mel du sotti. moo tax nag ñi yàlla dimbale ñu gàllaaj la goo xam ne ca maam ña la woon ca maam ya. wàllu mag moog wàllu ndaw. moom ci kaaraange rek lay dox. ci kaaraange lay dox. li nga xam ne moom lañ njëkk a defal nit ki bu dee ci wàllu ndaw li muy def ci ndaw mooy dana dimbale xale bi ba keroog muy am âge 18 ans yàlla dana ko musal ci lépp loo xam ne luy seytaan la. yàlla dana ko musal ci lépp loo xam ne luy yàq la. yàlla dana ko musal ci lépp loo xam ne dafay gàllankoor ndaw ba tee koo yegg fa mu jëm. yàlla dana ko dimbale mu man nekk koo xam ne day concentré wu ci jàngam day concentré wu ci am cofeel ci ay waajuram ndax buñ koy liggéey selon turam ak turu waajuram ci lañ koy liggéey. su boobaa buñ ko liggéeyee ba mu yegg duñ tëb rek jox ko dañ koy liggéey bañ accepté ko ñu soog leen ko jox. bu dee jaaroo la dañ koy liggéey bañ accepté ko ñu soog ko jox gone bi. bu dee lam la dañ koy liggéey bañ accepté ko ñu soog ko jox
ki nga xam ne tabaarakallaahu moom moo ko yelloo. te it duñ ko jox ku nekk. du ku ne nga ko. déedéet te it buñ ko liggéeyee ci biir liggéey bi pour ñu accepter ko am na ñoo xam ne seeni mbir gaaw na gaaw goo xam ne mën nga ko liggéey ci juróom-ñaari fan mu yegg. nga jox leen. mais am na koo xam ne ay mbiram diis na diis goo xam ne faw boo ko jox dana ànd ak sangat boo xam ne dana ko dimbali dana setal yaramam d'abord dana koy ubbiwaat teg ko ci yoon. muy sangat gi loolu léeg-léeg dana am ci nit ki. mais selon résultat lam lay jox ca ngay sukkandiku ci loolu liggéey ko ci lépp loo ci def da nga koy teg ci norme ya nga xam ne moom lañ ko soxlaa. am na lam bu dee wàllu ndaw. góor dana ko takk ci xale bu góor danañ ko takkal xale bu góor. ba keroog muy am 18 ans dana ko dimbale. dana ko musali ci lépp loo xam ne luy dëngate la ak luy yàq gone ndax jikko yi léegi li mu yàqoo kenn xamul nu mu toll. léeg-léeg nga am ay njaboot yoo xam ne dañuy toll ci ay 15 ans 14 ans jëm kaw nekk di dugg ci ay loxo tox naan dem di jël sax yi fi jàmbur. loolu yëpp. wàllu ndaw daf la ciy dimbale. bu dee xale bu jigéen bi dana ko dimbale ci lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu viol la ndax ku ne xam na ne jikko yàqu na nit dana jub lool mais bëgg àdduna bëgg alal ñi xëy rek ak dëkk bi ni mu mel nii nga xam ne lépp a ngi fi zulmaani ya fees na fi dell da ngay gis kilifa ci wàllu zulmaani yi ñi digal ko ne ko lii nga bëgg nii ci wàllu tur ci wàllu alal ci wàllu ndomba tànk pour nga am ko il a fallu nga sëy xale boo xam ne 11 ans la am. kon yee saa ji ñaawteef yooyu ñuy dégg kon ay affaire ay bagages la. di sëy xale bu tuuti ak yooyu. sëñ Cheikh. Sénégal dafa am lu ko yàq te nit ñi xamuñu li ko yàq. li ko yàq mooy dañoo tëgg luuma joo xam ne sécuriser wuñ ko luuma ji mooy lan. luuma ji mooy làmb ji. làmb ji su Afrique li ñu wër. sous région bi li ñu wër yëpp. lépp lu fay nekk ci def kottu lu ñuul yaa ngi ñëw implanté ci dëkk bi. mooy làmb jën bëre bi. làmb ji. bëre bi am Sénégal bëre bi am Sénégal. kon da ngaa bëggoon daal yàq li ko yàq société boo ko seetloo diggante 2007. jàpp 2008 ba suñ joon yàlla tey boo xoolee li fay xaw am ci ay ñaawteef la ko waral xam nga ne du jikkooy sénégalais. kon daal da nga bëgg a wax ni sëriñ si nga xam ne si yoo nekk ci sous-région bi ay Burkina ak yeneen réew yi. ñoom ñëpp a ngi fi. ñoom ñëpp dégg nañ maam lamb ji am Sénégal. ak xaalis bi nekk ci lamb ji ñu daw ñëw. mais benn tàkkusaan ñi fay na ci 100 nangam millions. yéene nañ leen ko de. waaye nag dafay am lu mu àndal. lamb aspect sportif bi presque 5 minutes la ci. li ci des lépp malsain la loo man ci sa morom def ko ci moom. ñaata mbër nga dégg ñu ne damaa diw sama adversaire dafa dem sama xabru yaay. dafa dem sulli ji bàmmeel nangam. loolu est-ce que suñ jikko la woon. perkal yi ci géew beeg lu ne ngay gis. kon fa tabarakallahu damaa bëgg nit ñi delluwaat xam ne lépp a ngi fii ci réew mi. xale yi ñuy sàcc. nekkutoon suñu habitude. ñoom ñu sàcc gone di leen enlever yóbbu leen fu kenn xamul. léegi nag kilifa goo xam ne ndomba tànk la bëgg àdduna la bëgg zulmaani yi imposé na ko ne ko pour nga am lii faaw nga tëdd xale bu am 11 ans faaw mu def ko. su ko defee wàllu ndaw dafay dimbale xale bi ci wàllu viol ba lépp loo xam ne luy enlèvement la wala lépp loo xam ne luy yàq ndaw la yàlla dana ko ci musal. bu dee wàllu mag moom lay daanelee. wàllu mag dana dimbale nit ki rawatina ki nga xam ne moo yor métier di ci daan dooleem di am tuuti dana ko yàlla dana ko dimbale la muy dajale dana barkeel te it fa mu koy dugal dana ko jëral njariñ gis nga ñu bari li leen jaaxal ci jamono ji mooy da ngay am sa 5 millions dugal ko ci benn projet perte ko. da ngay am tabaarakallaahu sa alal wala nga dem leb banque dem jënd ko oto xëy oto ba accidenté. mu tàkk. wala mu xëy tàkk ba jeex xoolal tàkk-tàkk oto yi fi ni mu fi bari ci dëkk bi. bari keroog boobu mën naa renseigner modèle bu rafet bu seer sax. sëriñ bi ci yoon loolu yëpp nag. li wàcc ci réew mi la sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum gàmmu 2011 ba mu ñuy tàggu te gàmmum gu mujj. neewoon na xafaari yi ñëw ci biir dëkk bi te ndakaaru lañ ëppee. macha allah kon fa tabaarakallaahu yàqkat yooyu yàlla dana la ci musal. ci wàllu te it lépp loo xam ne looy lijjanti la moo xam këyit la wala visa
wala lépp loo xam ne loo xam ne nit ki ci wàllu liggéeyam pour mu évoluer ci day fay jafe ci moom boo amee wàllu mag yàlla dana ko ci dimbale. moom it procédure bi nenn la mooy li ñu liggéey la loo xam ne dañ koy boolee turam turu waajuram bu jigéen ak aasam su boobaa ci la ñu sukkandiku liggéey ci la nga xam ne mooy lam bi bu dee jaar bu dee jigéen la day am lam lay doon yàlla dana ko musal ci lépp loo xam ne lu koy fëkk la. dana ko dimbale it xelam fu mu toll dana dal ndax xel bu dalee mën a xel li ñaareel bi it mooy bu dee ku góor la it yàlla dana ko dimbale ci lépp loo xam ne luy ay projet la bu dee ku jigéen ki it yàlla dana ko dimbale ci lépp loo xam ne lu muy dugg la wala lu muy génn. kon fa tabaarakallaahu ay gàllaaj la yoo xam ne ndigal lañ ci am tarbiya nañ ko ba yàlla may ñu ci tabaarakallaahu partout àdduna bi ñu ci ëpp bëri na suñu liggéey lu ci ëpp loolu ci la bokk. kon fa tabaarakallaahu loolu ci wàllu mag la bokk. macha allah Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr ñaar ñi rek moo ma dese muy mu nga laal ci cat bala ngaa tëj. parce que cat moom sonal na ndaw. cat nag ci ñaari minutes. jafe na. jafe na waaw mooy def ko tënk rek. jafe na xam nga ni virus sida. virus sida ni mu mel ci jëmm. xam nga sida nekkul feebar bi ñuy joxoñ naan ci loxo lay dal ak ci bopp ak nangam. loo xam ne la bu duggee ci nit ki. day yàq lépp loo xam ne lu daan kale ay jàngoro la. bopp buy métti da lay yomb tension da lay yomb jaare da lay yomb leneen ak leneen daf lay yomb. moo tax nga xëy rek di gis nit ki muy jeex garab yañ koy jox di ko traité ci loolu moom moo koy calmer mais daf koy calmer rek mais du ko faj. yàlla ñu ci yàlla musal na. cat noonu la mel. cat noonu la mel ci nit. cat moom mooy ndeyu jàngoro yi. gis nga nit. mën nañ koo liggéey léegi liggéey lu yomba dindi la. ndax falaxeeg naa si lu ci gaaw la. nit ku liggéey lu yomb dindi la. mais gis nga léeg-léeg nit dana cat dana ko jàpp. ñu yaakaar ne dañ koo liggéey. te fekk cat a jiitu ci moom ba cat jiitoo ci moom yàq lépp loo xam ne lu nekkoon protection la ci moom. cat noo ko dindee. seytaane day ñëw implanté wu. moo ngi mel ni machine bi nga xam ne amul antivirus. machine bu amul antivirus nga bëgg di servir foo bëgg a nekk. boo moytu da ngay xëy ne cag taal sa machine mu ne kabaj xam nga lu koy waral. mooy cat ba moo dem ba enflammé wu ba tas. sa yaram. moo tax nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na Hasan ak Xuseyn neewoon na ne daan na leen muslu ci làmmiñ ak bët ndax lan suñu maam Ibrahima alayhi salaam daana muslu di muslul Isxaaqa ak Ismaayil ci li nga xam ne mooy làmmiñ ak cat. kon fa tabaarakallaahu. lan moo gën a gaaw ci dindi ko rek. cat bi waaw ñu koy dindee. li nga xam ne ñun nag moom lañ koy dindee mooy traitance lay doon setal sa yaram gis nga nit waroo toog lu mat tabaarakallaahu ñaari weer te sangoo luy dindi cat ci cat waaye nag na nga bàyyi xel ne waxtu woo sangoo luy dindi cat sangul lu la uppi ndax bari na ko ay mbiram kale dafa concentré wu ci mbiram cat te ku kenn tuddatul say business dutul dox. ku kenn xalaatatul say business dutul dox. moo tax Yonent bi ne al balaa muwakkalun bil mantiq nit dana xool ni dañ ne ëwla yàq ko. te Yonent bi waxoon na ne alxaylu xaqun wal famu xaqun bët lu am la làmmiñ lu am la koy dind nag faaw ñun li nga xam ne moom lañ ci am ci yi nga xam ne moo ci gën a gaaw mooy ci wàllu sangat lañ ciy def ay traitement yoo xam ne buñ ko defee nit ki ñàkk dana am ay gént yoo xam ne dana ko gént diiraam mu koy sangoo. ci biir gént yooyu noonu dana am lu mu définir ci ay sarax yoo xam ne dana ko dimbali ci lépp loo xam ne luy mustaqbilam loo xam ne ci avenir am dana ko dimbali ci lu bare. ba yàlla musal ko fa tabarakallah. macha allah Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jotaay bi. ñu bàyyi la rek nga tàggoo waxtu yi moo ñu xoj fi toll nii ba daanaka bari na leen bëggoon a tënk. mais waxtu yi moo fi xajut nga tàggoo ko mbokk yi am léegi. waaw xanaa di sant di gërëm di nuyu suñu Serigne Cheikh Seydi Mouhamed Bassirou Sarr. di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér. di sukk ci kanamam di ziyaare waa daara ji yëpp suñu wajur yi nga xam ne ñoo fa nekk. leen ñaanal yàlla ak waa zawiya bi suñu mag Serigne Habib mi nga xam ne moo ko jiitee. ak ñi nga xam ne ñoo saytu daara ji Mouhamadul Muxtaar. fa tabaarakallaahu di leen ñaanal yàlla dooli leen sutura te dooli leen tawféex di leen ñaanal yàlla yéen it li ngeen yëngatu yàlla dafa leen ci barkeen ndam. ci barkeen nit yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.